Wow. Wow. Ça va, Halimat? Ça va bien? Ah non, léegi ñibbeewuma léegi Gàmbi laa dëkk léegi ñibbeetuma de. naroon naa ñibbi waaye damay toog rek léegi damay bëgg a nekk ba Gambie rek benn yoon quoi. gisoo même fly bi dama ko def yére pour bugg bi ma ko bugg quoi moo tax. ah waxal ma sama mbokk yi bu ma deewee ñu ñëw waaw. yoro melo fa téléphone diamo labal tegal sa téléphone bi ila téléphone wala ni hing alandi bon alandi ngom mi fola ya moy ne me quitte pas affaire doomu haram yi moo nekk la hey yalla mi nam ndabe mi fola yawo moy ibil sa nopa bu ba muso nge inata jana nga foy suutala nga foy tilibulala yoro fata muso ma bayil yoro muso ni ma muso bula billahi na me jaato teedo ya fa ñawlo flandiri lan ngay expliquer muso ni mané nga bay muso man wax na la ko guddi wax na la ko becek bayil muso bul abula a fatama tout tranquillement yow est-ce que dexulo sa nopp yi baax na lutax boy wax ngay yoxu lafta ay du tul hu ding ko xono lan motax boy wax ngay yoxu mun adiyata man la ne dama buga nga dugga sa bir noppa bu foy tul mamar nga kono xam nga luma lay xamal man wa hey la mo lay xamal la wax homo lay melni papa gassama sax mo la tane parce que mom au moins mi ngi représenter Afrique mi ngi représenter Gambie yow représenter lu dara ndeyam xolal dama xolal man ma la gëna rew boy bi moma fekk ma tok mu ciopal ma wax mom bëggeelam wax ma ni ma mel ci mom ni mom soxlawul goor bu ndaw goor bu njool la soxla limu soxla ci goor bu njool mi ngi ci man yaa ngi dégg kon nak bu fekkee ni yow da nga am lu la ci metti nga matt ndeyam sa bakkan so man ma wax la ndeyam ne yow góor ngalaw kese ngi la xoolal yow ngóolu njolo itamu xoolal ila jamaya foña kense ne ba ma fekkatee ma toog nga bay indil ay problème danaa la nokk man wax boobu léegi maa ngi la bëggoon nokk man amul fii problème man wax naa la bàyyil muso yaa mooy dinaa la nokk bàyyil muso laa lay wax nii dama lay nokk laa lay wax yaa ngi may yëngal non man duma xeex man parce que xeex akan mani góor nga laa wax xawma looy def ni góor nga laa la wax dama suma mbaxan waay joxuma la waay yow nana fo dina nana fo dina du góor nga nana fo dina yaa nana ma la ndeyam dara nga naan ay nana jox man bugul problème mbata nga na bagage sol pa nana fo ci biir nga do jox suma mbaxan xoolal gis nga xam nga lu ma lay xamal mbula yaa mooy mbula yow mbula yaa mooy ite mbor nga na bagage góor nga jong nga du leen jong nga rek togal sa may nga xaar ma bu fekkee góor nga rek togal sa may nga yow laay waxal góor am sa mbaxane génn man xeexuma man suma bagage yi laay génn lii ñu xeex man ta xeex la du ma xeex fii si place bi man ta xeex la barki yàlla du ma la attaqué ci place bi yow xam nga waaw yow da nga foog ne man dama la ragal man ragaluma la man suma moom góor waaw ñëwal génnal place bi man suma bagage laay paak waay da ngay fen nangu loo pare ngay wax benn bagage soo la paak hey waaw kaay léegi ñu wax ba pare nga soog a paak koy ko keke ne yàlla de kaay Kujaali di nga ma bàyyi Kujaali di nga ma bàyyi Kujaali mbula ya la mbula ndefa mbula ya ma mbula yow ngay daw mbula ndefa nekkuloo góor ndefa yamere lo yemelo yamere lo bul jël su xeexu góor laa wax yamere lo non looy mel ni ginaar ni defa loo gis ah loo gis mu la yaji rek mu la yaji rek yow di ma ya non